man nag balaa maa dugg ci Cheikh Ahmed Tidiane fan la juddoo fan la gaañoo kuy baayam kuy yaayam fan la jàngee ñan ñoo ko jàngal kañ la aji Màkka ñan la daje woon ca aj ga ak lam fa am balaa maa dugg ci yooyu loolu taarix zahir la mooy dunduk yaram biyaan yi waaye nag am na lu njëkk yaram mooy ruuxu wali yàlla goo gis su amee zahir rek xamal ne am na baatin kon balaa maa waxtaan ci zahir bi daanaka ñu bëri ci nit ñi sax xam nañ ko damay soobu ci baatin bi ba xamal nit ñi kan mooy cheikh baatinan ndax walhamdulillah Baay Ñas daan na wax subhaana man satara al xususiyata bil bashariya sellal naa yàlla mi jël xottu yarami doomu aadama nëbbee ko xususiya ga ko yàlla jagleel da ngay gis góor yàlla taxaw rek nga ne ah kii man ak moom ginnaaw moo ngeeg ñaari tànk moo ngeeg ñaari nopp moo ngeeg ñaari bët daanaka man ak moom benn lañ rek la gaa yi daan wax anu'minu li basharayni mislina wala ma hada illa basharun mislukum jàng nañ ko ci alquran waaye alhamdulilahi góor yàlla yi nee nañ xam waliyu yàlla moo gën a jafe xam yàlla li anna allaha jallat kamalatuhu yàlla màggam yi leer na feeñ na walahul kibriyaau fi samawati wal ard waaye waliyu yàlla day lekk la ngay lekk di naan la ngay naan di dox fa ngay dox nga yaakaar ne yoog moom yéen a nuro waaye déedéet fekkee xol baa ngi dund foo xam ne yow yëgoo ko mutanabbi abu tayyib dëggal na ko ne kam garra sabruka wabtisaamuka saaxiban lamma raaka wa fil xasha ma laa yura mu ne kam garra sabruka wabtisaamuka saaxiban yàgg nga di naxee ñi sa muñ gi ak sa muñ gi waaye wa fil xasha ma laa yura yàlla rokkos na sa dënd gi loo xam ne kenn mënu koo gis loolu la waaja waxoon fa in tuxsil caméra kulla shay'in fa ma fi l qalbi jalla anil caméra mu ne fa in tuxsil caméra su nekkee ne day tënk caméra su nekkee ne day tënk kulla shay'in lu nekk rek waaye fa maa fil qalbi jalla anil caméra benn borom xam-xam ca Mauritanie moo ko mu ne waaye la rakkoo sa xol ba loolu caméra mënu cee jot. kon ñun nag la rakkoo ci sa xol ga la nekk ca baatin ba lañ bëgg a luqati nit ñi xam kan mooy cheikh te xam nañ ne kenn du ko xam ba abadan parce que yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yaarifuni xaqan gayru rabbi man ku dul sama borom du ma xam dëgg-dëgg ku dul sama borom du ma xam dëgg nga xool nag ginnaaw yonent bi moo ne man sax ku dul sama borom du ma xam dëgg-dëgg nga comprendre que ginnaaw Cheikh Ahmed Tidiane yi dafa donn yonent bi dafa alal waarisi maalil mawruus ka donn ñeel na ko la ñeeloon kiñ donn nga xam ne ndeke moom tamit xam ko dina jafe lool waaye dinañ ci laal te incha allah sànq maa ngi wax ci arab ne daanaka li ñu war a waxtaan ci Cheikh Ahmed Tidiane yépp benn baat matal na ko baat googu mooy lan mooy annahu xaatimul wilayati fi l ummati al muhammadiyati xeetu muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp soo ko dajalee ngandi ak góoru yàlla yi awliyaa yi aarifina billah murshiduna yi aqtaab yi axwaas yi ak awtaad yi ak nujabaa yi ak budalaa yi soo leen dajalee ñoom ñëpp Cheikh Ahmed Tidiane yi moo si représentant yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom moo matal wilaya ci xeetu muhammad comme ni yonent yàlla muhammad matale yonent yi waaye nag am na fa tuuti différence mooy yonent bi beneen yonent dootul ñëw ginnaawam waaye Cheikh Ahmed Tidiane yi waxuñu beneen waliyu dootul ñëw ginnaawam waaye nag yegg na foo xam ne waliyu gu mën a ñëw ci ronu maqaamam ngay nekk ndax moo ko wax nee na talabtu min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam buluga algaayati fi aqsa maqaami alqubbaaniyati allati ma fawqaha maqaamun illa maqaamu nubuwa ñaan naa yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma yegg ci maqaama goo xam ne ci biir qubbaaniya benn maqaama féetewu ko ci kaw lu mooy nekk yonenti waaye li gën a yéeme Baay Ñas nee na Cheikh Ahmed Tidiane yemul ci maqaama qubbaaniya bi kese def ko romb ba soobu ci baxru nubuwati géeju ko yonenti ñi yaakaar ne su génnee day nekk yonenti mu génn set wecc ci nubuwa nekk wali gu leer nañ bàyyi ne la amriya haza cheikhu aynu wilayatin tafajjara min bahri nubuwati safiya la amriya géñ naa ci sama dund haza cheikhu Cheikh Tidiane mi Baay Ñas nee na géñ naa ci sama dund Cheikh Ahmed Tidiane mi aynu wilayatin moom mooy jëmmuk wilaya waaye tafajjara dafa ballee génnee min bahri nubuwati ci géejug yonent gi saafiyan mu nekk ku set wecc ci nubuwa bam duggee ci géejug nubuwa de mënoon na nekk yonent ñu wax ko Baay ne déet parce que
jën yi ñuy lekk ñun nekkul ne ndoxu géej gu xoromu gi la ñuy lekk ndax su nekkoon ne ndoxum géej gu xoromu gi la ñuy lekk ñun duñ leen dañuy naan kon ñun duñ leen mën a lekk waaye yàlla towal na leen foofu lu ñu tuddee matarun naysaan taw googu ñu jàng xisaabul falaki xam nañ ko semaine lay taw ci biir at mi ndox moomu mu neex la moom la yàlla di dencal jën yi ca biir géej ga ñuy naan ci ndox moomu kon Cheikh dugg na ci biir baxaru nubuwati waaye ndeysaan moo ngi doon naan yaa ngi dégg de ci géejug wilaaya ci biir baxaru nubuwa ndeke nga xam ne géejub ki leen moom benn la mooy yonent bi waaye jël na nag géejug wilaaya teg ko ci loxoog Cheikh Ahmad Tidiane yi moo tax Cheikh Ahmad Tidiane nee na laa yashrabu waliyun wala yasqa li mu wax nëbb ko def ko bind bam leer nañ su nekkee ne am na waliyu yàlla guy ragal a wax Cheikh Ahmad Tidiane yi bokku si Cheikh Ahmad Tidiane nee ne laa yashrabu waliyun benn waliyu du naan wala yasqa benn waliyu du nandal ci géejug wilaaya illa min bahrina lu mooy suñ géej ñu ne ko loolu kaña mu ne min nashatil alami fa yàlla sàkkee adduna gi ila nafxi fi suuri ba israfil ëf ci trompette bi bépp waliyu yàlla gu naan rek ci sama géej nga naan ndax géejug wilaaya man la ko yonent yàlla Muhammad sédd soo déggee nag ñu ne waliyu yàlla goo gisati ci àdduna ci ron maqaam Cheikh Ahmad Tidiane yi lay nekk danañ ko leeral bu baax te képp koo xam ne am na ci lu la lent al baabu maftuhun amaama man yuridu al wuluja ila al xadara li yastasfira ay istisfaar insha allah ubbil nañ bunt bi képp koo xam ne rek bëgg nga ci laaj alhamdulilah danaa leeral nag lu tax lan Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu waliyu gu ñëw ci ron maqaamam ngay nekk ndax moo ko ñaanal yonent bi waaye am na lu ko yonent bi junj am na yoo xam ne ay sekkere la daanaka alhamdulilah ca jàkka ja lañ koy waxtaane fii du palaasam ndax am na lu ko yonent bi tontu ay xaraf yoo xam ne dañ ko abrégé suñ ko firi woon yaani dana nekk azharnal asrara loolu moo tax nag foofu mën nañ ko bàyyi noonu waaye nag Cheikh Ahmad Tidiane yi dem na ci biir xaqiqatul muhammadiya ndax toujours góor yàlla yi ci maqaama xaqiqatul muhammadiya la ñuy rawante kuy xaqiqatul muhammadiya mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam góor yàlla yi fa la ñuy rawante ndax Abu Yazid al Bastami ki nga xam ne kàngam la ngand la góor yàlla la te am maqaama yu rëy am maarifa billah am shahada qalbiya am gidaar al mawaddi kooku taxaw na ne talabtu alwuqufa ala alxaqiqati almuhammadiyati fa ida bayni wa baynaha sab'una alfa hijabin min nuurin law danawtu waxidan min tilka alxujubi laxtaraqtu kama taxtariqu alsharatu ida ulqiyat fi nnaar mu ne sàkku naa fenk ci xaqiqatul muhammadiya pour xool dëgg rek maqaama xaqiqatul muhammadiya ndekete yow sama diggante ak xaqiqatul muhammadiya am na 70,000 kiiraay gu nekk su ma ko jege woon dinaa lakk comme cunqool guñ sànni ci safara ni muy lakkee mooy karaw kon nag nga xam ne xaqiqatul muhammadiya fa lay góor yàlla yi di rawante gis nga leer yu tàng yooyu fa la Cheikh Ahmad Tidiane xuus dem di jàll leer yi tàng lakk kaw lakk suuf lakk ndeyjoor lakk càmmoñ waaye muy dem rek ba leer yi tàngee ba tàng nag foofu nag la gestu gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu daal di ko laaj benn question mu ne yonent bi ayul awliyaay a'la maqaaman foofu ngay xam ne bokk la gaa yi fam bëgg a yegg ci question bi nga koy xam mu ne ko kan ci góor yàlla yi moo gën a rëy maqaama kan moo gën a foor maqaama ci góor yàlla yi kooku laa laaj wax ma ko kii leer yi tàng na mais fasul yéene taxaw ndax yittey góor yàlla yi daan na wax moom Cheikh Ahmad Tidiane himmatu rajuli wara al arshi yitteeg doomu aadama passé na arashuk yàlla gi doomu aadama lu mu bëgg rek yitte gi mën na ko may mu daal di taxaw ci leer yu tàng yooyu ci kiiraay yu tàng yooyu ci biir maqaama xaqiqatul muhammadiya mu ne yonent bi ayul awliyaay ala maqaaman góor yàlla yi kan moo ci gën a kowe maqaama kan yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko al jaylaani wal xaatami abdul qadir al jaylaani wa muhammad ibn al arabi al xaatami ñaari ngand la Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci ñi gën a kowe maqaama ci góor yàlla yi lañ ndax waxam wone na ko wa bahri muhitun bil bihaari bi asriha wa ilmiha wa man kaana qabli wa man baadi Muhammad ibn Arabil Xaatami ci ñi gën a kowe ci góoru yàlla yi maqaama la bokk ndax moom wax na ko ba ne ana xatmul wilayati duna shakkin li irsil haashamiyi ma al masih wax woy na ko dem ba mën a wootu xatmiyatul wilaya fi ummati muhammadin kon nga xam ne kooku maqaamam màgg na Cheikh Ahmad Tidiane laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kan moo gën a kowe maqaama ci góor yàlla yi mu tuddal ko ñaar ñii nag seen maqaama dafa kowe
koy waay goo xam ne diggante Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ak Cheikh Ahmad Tijaani la nekk ci diggante yonent yàlla Isa ak Muhammad ci at moo jaar seen diggante. Cheikh Abdul Qadir Jaylaani demoon na ba ne sama tànk bi moo ngi ci dox bépp wali yàlla loolu ñëpp liir nañ ko dëgg la ndax nituk jamono mi la namoon ci wax jooju. mais xoola Ibn Arabi al-Xaatami ci maqaama gu kawe gi dem na ba ne moom moo motal wilaaya ci xeetu Muhammad waaye ba muy wax ne bina xatama allahu alwilayata fantahat ilayna fala xatmun yakunu laha baadi wa ma faaza lil xatmi allazi muhammadin min ummatihi wal ilmi illa ana waxdi ci man la yàlla matalee wilaaya ci Muhammad ba muy pare rek ndeke xatif rabbani wa na ko ibn al arabi al xaatami laysa laka ma zananta wa tamannayta wa innama huwa li waliyin fi axiri zamani ismuhu ahmad ibnu muhammad tijani yow de la ngay wootu ndeke xaatifu rabbani woon na ko mooy téléphone yàlla bi ne ko yow Muhammad ibn Arabi al-Xaatami la ngay wootu di ko yaakaar ne yaa ko moom moomoo ko waa ji taxaw ne sallamtul umuura ila xaaliqiha delloo naa mbir mi ca ka ko moom waaye taalama jaalat basirati fil xayb waaye sama gis-gis daan na wër ci xaybu du ma gis ku mel ni man ma yaakaar ne man maa moom maqaama bi xam nga kii kawe na maqaama parce que li tax ma indi ko pour nga xam garaatuk Muhammad ibn Arabi al-Xaatami ndax dem na ba wootu xatmul wilaaya ci umma Muhammad waaye nag dellu na ginnaaw nag xoolal Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ba mu waxee sama tànk baa ngi ci dox bépp waliyu yàlla am na ay waliyu yàlla yu bëri yoo xam ne ci jamonoom lañ bokkoon nangul nañ ko lam wax. am na ci kenn du ma tudd turam doomam ju jigéen a ngi koy wat ba gis tànk Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ci kaw ndel bi doom ju jigéen ji ne ko sëñ bi tànk bi nag mu ne bàyyi ko foofu tànk Cheikh Abdul Qadir Jaylaani la moo ngi ci dox bépp waliyu yàlla. am beneen waliyu du ma ko tudd. moo ngi jàngale ci mbooloom 20,000 doomu aadama ñoo ko daan wër suy jàngale dañoo jékki-jékki rek dégg ne sadaqta muy wax dëgg la ñu ne ko sëñ bi koy waxal mu ne Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ca Baghdad nee na tànkam gaa ngi ci dox bépp waliyu yàlla te wax na dëgg. kon moo tax guddi ga Cheikh Ahmad Tijaani yegsee ci maqaama gi mooy xatmiya guddi googu dafa woo gaa yi ñu ñëw mu wax joo xam ne benn góor yàlla mosu koo wax te kenn mosu koo ñemee wax. te kenn dootu ko wax ba àdduna xëy jeex ñu ne ko mooy wax jand mu ne dafa woo gaay yi ñu ñëw mu ne leen qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah sama ñaari tànk yi daal fii ma toog tey ñoo ngi ci dox bépp waliyu yàlla ngeen bàyyi xel nag du tànk yam doon doxee tànk yi beneen ishaara la xam nga alqadamu inda alqawmi ibaara anil maqaam tànk day firi maqaam sama tànk yi ñoo ngi ci dox bépp waliyu yàlla ba mu ko waxee gaay yi dañoo tiit xëy na kenn ñemewu koo tontu lu mooy kenn ci taalibe Muhammadul Haafaz kama ahsib moo ko laaj mu ne ko yaa cheikhu mu laaj ko mu ne sëriñ bi anta fi sahwi am fi sukri yow da ngaa màndi ci sàngaraag yàlla gi di wax ba yëgoo fa nga nekk yëgoo la ngay wax wala bokk yaa ngi ak sa xel ndax léeg-léeg day am na ci góor yàlla yoo xam ne suñu fàddoo ci biir maqaama yonent yàlla Muhammad dañuy wax ci làmmiñu yonent yàlla Muhammad nga yaakaar ne nag ñoom moom maqaama googu waaye fekkee moomuñu ko. ba cheikh waxee lii waa ji laaj ko de anta fi sahwi am fi sukri cheikh def ko tontu jóg ne ana fi kamali sahwi wa lillahi alhamd maa ngi ci sama xel gu mat sëkk comme ni Baay Ñas radiyallahu anhu di wax rek wa ma qultu an shathin wa da'wa aridatin balil iznu min indil jalili li qawlati mu ne wa ma qultu an shathin man duma wax ci chat wa da'wa aridatin wala di wootu ay maqaam balil iznu ndigal la min indil jalili li qawlati loolu moo tax nag Cheikh Ahmad Tidiane ne ana fi kamali sahwi walillahi alhamdu waa ji ne ko su nekkee ne yaa ngeeg sa xel de mbir mi yéeme na kayfa taqulu hadha wa Abdul Qadir Jaylaani bi Baghdad yaqul qadami hatihi ala raqabati kulli wali yow kon sëñ bi nan ngay waxee lii te barki dem moo njaay Abdul Qadir Jaylaani ca Baghdad ne woon na sama tànk baa ngi ci dox bépp wali yàlla mais pareegul Cheikh ne ko sadaqa Abdul Qadir Jaylaani wax na dëgg walakinahu yuridu awliya zamani waaye nitu jamonoom la wax ñoom moo leen raw ndax ñëpp nanguloon nañ ko waaye nag man li ma lay wax nii mooy qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah min ladun aadama ila nafxi fi suuri sama ñaari tànk yi ñoo ngi ci dox bépp wali yàlla jëlee ko ba yàlla sàkke aadama ba àdduna xëy jeex bi ma xëy ni nag fii la mbir mi nag yéemee nag gaay yëpp daal di xoolante xam ne mbir mi rëy na lool mu daal di laaj sëñ bi bàyyiwu ko mu ne ko hajjarta waasi'an xatal nga lu yaatu woon alam yumkin lillah an yaxluqa waliyan a'la minka maqaman xanaa yàlla mënul sàkk wali gu la ëpp garaat sa ginnaaw xam nga góor yàlla su nekkee ne alhamdulillah nit ki su nekkee ne ci xam-xam lay dund ak si dëgg day ubbeeku ku bëgg a laaj Cheikh Tidiane dafa ubbeeku bàyyi taalibe bi mu laaj waaye am na ay sëriñ yoo xam ne kenn ñemewu leen laaj
teguñu ko fenn nag laaj day ñëw parce que nit day jaaxle te yow sëriñ bi wa in istansarukum fi din fa alaykum an-nasr yàlla ne suñu leen dimbalikoo ci diine gi pour ngeen gindi nit ñi dafa war pour ngeen gindi leen Cheikh Ahmad Tidiane nag ba mu waxee wax jooju dafa ubbi bàyyi taalibe bi di ko laaj taalibe bi ne ko sëñ bi xatal nga lu yaatoon xanaa yàlla mënul sàkk wali gu la ëpp garaat Mawlana Cheikh ne ko ahankay walakinahu la yafal waaye du ko def fan la ko teg mooy kama annahu yastatiu an yaxluqa aadama min muhammadin wala yafal mën na sàkk ko ëpp muhammad waaye dina ko waaw mu ne ko est ce que dina ko def mu ne ko déedéet mu ne muhammad moo motal nubuwa man maa motal wilaya jeex na foofu nag alhamdulilahi la Cheikh terminé maqaama bi képp koo xam ne rek waliyu yàlla nga soo wàccee après Cheikh ci ron maqaamam ngay nekk mais nag tegtal gi maanaam lii firi loolu moo ngi ñëw lan mooy firi loolu mooy Cheikh Ahmad Tidiane ci biir leer yañ doon wax sànq dox na ci biir xaqatul muhammad ba leer yi tàngee mu laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ayul awliyaa ala maqaaman naam yonent bi tontu na ko ne ko al Cheikh Abdul Qadir Jaylaani ak Muhammad ibn Rabil Xaatami lan la ko ci tegal moom Cheikh def ko ne a wasala huna ahadun min al awliya fii ma taxaw tey ak leer yu tàng yi ak xaal yu tàng yi te jalliyaat yu métti yi manifestation yu graaw yi fii est ce que am na benn waliyu yàlla gu yegg fii yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw am nañu fi yegg comme ndeysaan ni ko daan Mawlana Cheikh Hassan dem di waxee baradallahu madjaahu ndeysaan mu ne ko est ce que am na ku yegg fii ci góoru yàlla yi yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam tontu ko ne ko waaw am nañu fi yegg Junaydu yegg na fi danañ leeral koo koy kan Hasanul Basri yegg na fi danañ leeral koo koy kan Limaamul Busayri yegg na fi ak ñeneen mu ne ñii nag faqad balagu ushra al maqaami fa galabahum tajalli fa lam yamdu dem nañ ba soo diviser maqaama gi nga taxaw par 10 benn bi 10e bi yeggoon nañ ko waaye nag tajalli bi métti manifestation bi tàng gaa yi able foofu dellu mu ne ko nag am ma cheikhaani waaye nag am na sa ñaari waliyu yàlla mooy Abdul Qadir Jaylaani ak Xaatami faqad balaga wasat al maqaam ñoom dem nañ ba soo diviser maqaama bi par 2 benn bi yeggoon nañ ko leer yi tàng ñu dellu mais Cheikh Ahmad Tidiane continué wa amma cheikhu faqad talaasaqa bahru sirrihi bi bahri sirri rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mu dem nag ba buntu ba leeram taxaloog leeru yonent bi xaysu laa yasau li waliyin min al awliya ay du jàppandal mukk benn waliyu ci waliyu yàlla yi an yatadaxala fi ma baynahu wa bayna rasulillahi sallallahu alayhi wasallam benn waliyu yàlla mënatul am maqaama ak garaat ba féetee diggante Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ak yonent yàlla Muhammad xam nga man su may nettali damay joxe benn exemple bu gàtt bu leer ci Cheikh mooy ku nekk xam na ne Sayyiduna Abubakar as-Siddiq moom mooy ki nga xam ne moo gën a màgg garaat ci saxaaba yi yonent yàlla Muhammad yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ma taxta qubbati samaa'i ba'da al-anbiyaa'i afdalu min Abi Bakrin as-Siddiq ron asamaan bi ginnaaw yonent yi amul ku gën a màgg maqaama ci Abubakar as-Siddiq xam nga Abubakar Siddiq su yonent bi passé rek moo ci tegu Aboubacar Siddiq moom rek mooy ki jiite yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ki jiite jullit ñi alquran a ngi wàcc Jibril a ngi wàcc yonent bi ngi dund yaa ngi dégg de xaal gaa ngi dox mu jiite kon Aboubacar moom la yonent bi wax sallallahu alayhi wasallam ma sabba allahu fi sadri shay'an illa wa sabbahu fi sadri Abi Bakrin yàlla musul sotti ci sama dënn ci te ay tajalliyaat ay leer ak ay yokkute ci yàlla lu may mu sottiwaat ko ci dënn Aboubacar as-Siddiq kon Aboubacar mi war nañ seetaat kan mooy Aboubacar as-Siddiq mooy koo xam ne mooy ki yàlla di wax saani yasnayni idh huma fil ghaar ñoom ñaar moom ak yonent bi nekkoon nañ ca xuntuma ca gàddaay ga Aboubacar moo ñaareel yonent bi ci ngëm yàlla Muhammad dafa gëm Aboubacar gëm Aboubacar moo ñaareel yonent bi ci gàddaay ñoom ñaar ñu àndoon Aboubacar moo ñaareel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lan moo ko ñaareel ci xilaafa parce que yonent bi ba mu fi jógee Aboubacar moo ko remplacé Aboubacar moo ñaareel yonent bi fan ci bàmmeel yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam Aboubacar moo ko fekki ci bàmmeelam ñaareel ko kon xam nga ne suñu waxee yonent bi rek Aboubacar lañ ciy teg kooku nag ci wàllu zahir la mais ni Aboubacar signalé maqaam boobu ci wàllu zahir ba soo tuddee yonent bi rek Aboubacar lañ ciy teg loolu am na ku koy joué ci biir baatin te kooku Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu Cheikh Ahmad Tidiane yi su wali yàlla yëpp dajee moo ci mel ni Aboubacar ci biir saxaaba yi ngeen moytu nag balaa ngeen yaakaar ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ëpp garaat ci saxaaba yi déedéet
sahaaba yi ñoo ëpp grade ci Cheikh Ahmad Tidiane werante amul foofu mais léeg-léeg ñiy bëgg taxal nag ay di weddi ak di njuñ njaaj ak di fallaxe dañuy bëgg di wax ne ñooñu Tidiane de dañuy wax ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ëpp grade ci sahaaba yi déedéet ñun waxuñu loolu sahaaba yi ñoo ëpp grade ci kenn ku yàlla sàkk ginnaaw yonent yi mais Aboubacar maqaama googu muy dund ba yàlla di wax ñoom ñaar ca biir xuntuma xamal ne Cheikh Ahmad Tidiane nee ne ruuxi wa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam ka haatayni min yawmi xalaqa allahu sama sab'a sama ruuxu ak ruuxu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoo melandoo nii mu joxoñu kaay bi ak baaraam bi ci digg bi ruuxu yonent bi mooy baaraam bu gudd bi ruuxam bi mooy baaraamu joxoñu kaay gi mu ne nii lañ mel depuis ba yàlla di sàkk asamaan juróom-ñaar fa ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam tumiddu al anbiyaa wal mursalin wa ruuxi tumiddu al aarifina wal aqtaab ruuxu yonent yàlla Muhammad di yokku yonent yi ak way solo yi sama ruuxu di yokku nag al aarifina billahi ak qutbu yi ba àdduna xëy jeex kon ñoom ñaar la woon ñaari ruux yooyu la woon ñaari ruux yooyu la woon comme na ñoom ñaari sahaaba bi ak yonent bi nañ meloon ca xumtuma kon soo koy firi ci baatin thaniya ithnayn idhuma fi ghaari ahadiyati kon ñoom la woon parce que ba yonent bi ne kuntu nabiyan arifan bi nubuwati wa aadamu bayna al maa'i wa tiini yonent laa woon te xam na yonent laa te suñ baayu aadama moo ngi diggante ndox ak ban ba ko yonent bi waxee te bàyyi déggal ko ne rasulun wa aslu nnaasi maa'un wa jandalun fala unsa fi zaaka zamani muannisa rasulun mu ne yonent la woon wa aslu nnaasi suñ baay maa'un wa jandalun di ndox ak bante fala unsa fi zaaka zamani muannisa amul kenn kuy wéttali jamono jooju nag Cheikh Tidiane nee na moom tamit kuntu waliyan aarifan bi wilayati wa aadamu bayna al maa'i wa tiini waliyu laa woon te xam ne waliyu laa te boobu aadama moo ngi diggante ndox ak ban suñ la ko waxee da nga dégg naam parce que kii moo motal yonent yi kii moo motal waliyu yàlla yi diggante maam la ak doomam ndax Cheikh Ahmad Tidiane yi surtout yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tazahara fihi al jaddu wal jaddu mazharun li rabbi ilahi al arshi nima walaa'u bàyyi ñes ne sa zahara fihi al jaddu maam ji dee feeñ na ci doom ji mooy sët wi wal jaddu te maam ji mazharun feeñu kaay la li rabbi ci yàlla ilahul arsi ilahil arsi kon ni'mal walaa'u foofa nag ci maqaama googu diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak yonent bi haddis wala xaraja la parce que seen diggante dafa yaatu dafa xóot ñaari ruuxu ya doon dund balaa dara ma sifataani qadimataani haadisataani zahirataani batinataani muzhiruhuma dunya wal axira wa ma qablahuma wa ma baadahuma kon foofu xam naa ñoom Cheikh Konté ñoo fay comprendre jarul ñuy dugg ci maqaama googu waaye ñoom ñaar Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam seen ñaari ruux yi nekkoon na balaa yàlla di sàkk asamaan ak suuf Cheikh Ahmad Tidiane nag radiyallahu anhu li ma wax ne moom moo motal wilaaya ci xeetu Muhammad nekkul ne maa ko wax nii rek waaye moo ko wax parce que am na benn bés mu ne al waqtu waqti wa zamaanu zamaani wa sabqu sabqi wal inaanu inaani man habbani falyajtanib man sabbani in kaana saana mahabbati wa ra'aani wa ida habibi qad alamma bi mubghidi fa kilahuma fi lbughdi mustawiyaani al waxtu waxti sama waxtu la wa zamaanu jamono gi zamaani sama jamono la wa sabqu sabqi raw gi sama raw la wal inaanu inaani laxaab bi maa ko yor sama laxaab la maay jëmale mbir yi fu ma neexee man la yàlla jox xilaafa man la yàlla jox qutbaaniya man maa yor xatmiya man maa yor katmiya waaye nag pour nga xam maqaama góor yàlla yu nëbb yi ko bu ñu mel ni Cheikh day jafe trop moo tax ma ne woon naa joxoon ci maqaama baatin bi tuuti nga xam ne moom Cheikh daan na wax tasattartu an dahri bi dilli janaabihi fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani falaw tas'ali al ayyaama masmiya ma darat wa ayna makaani ma arafna makaani Baye Cheikh Ahmad Tidiane nee ne tasattartu nëbb naa an dahri dama làqu sama jamono gisuma ñu ne ko foo làqu mu ne bi dilli janaabi ci keroog wetu ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa sirtu ara dahri ma mujj di gis sama jamono wa laysa yaraani sama jamono duma gis fa sirtu ara dahri wa laysa yaraani mu ne falaw tas'alil ayyaama soo laajoon bés yi masmiya sama tur maa darat xamuñu sama tur wa ayna makaani fan mooy sama place soo ko laajoon adduna maa araf na makaani adduna xamul sama place soo laajoon bés yi man maay kan falaw tas'alil ayyaama masmiya man maay kan xamuñu ma wa ayna makaani ana sama place maa araf na makaani xamuñu sama place kon su ma waxee loolu su ma waxee ne Cheikh Ahmad Tidiane
moom moo raw góor yàlla yi nekkul ne xëy na damaa réeree góor yàlla yi laaj ma Junaydu wala nga laaj ma Ibnu Arabi al-Xaatimi wala nga laaj ma Alxasanu al-Basri wala Abu Yazid al-Bastami wala su la neexee nga laaj ma Abul Mawahib al-Shazaliya wala nga laaj ma Xallaaj wala Abu Madyan al-Ghawth su la neexee nga laaj ma Ahmad al-Badawi wala Ibrahim ad-Dasuqi wala Sahl ibn Abdillahi at-Tasturi su la neexee nga laaj ma Ghazali wala Abul Hasan al-Shazali wala Amr ibn al-Farid wala Muhammad Wafa wala Zunnun al-Misri su la neexee nga laaj ma Shibli wala Ali al-Khawas wala Sha'rani wala Imam al-Qushayri wala nga laaj ma Abul Qasim al-Qabisi su la neexee nga laaj ma Marjani Ibnu Hayyan laaj ma Juni gaa yooyu yëpp xam naa seen maqaama xam naa fa ñuy dund waaye fay seex tollu ci yonent bi ak ci maqaama diggante mag yàlla gaa yi xeeñtu wuñ ko te li koy firndeel mooy nga déglu ñenn ci góor yàlla yi ñoo ngi joxoñ maqaama Cheikh Ahmad Tijaani nga xam ne ndeke Cheikh lam wax waxeewu ko bànneexu bakkan wannaasu akyasu min an yamdahu rajulan min gayri an yajidu asaara ihsaani nit ñi passé nañ ba ñuy joxoñ góor ga te góor ga nekkul moom Cheikh Ahmad Tidiane passé na fa muy wax ci yàlla loo xam ne dañ koy taxawloo keroog alaxira ñu ne ko yaa waxoon lii te fekk du dëgg kon nag su Cheikh Umarul Fuuti ñëwee nekk Tidiane te mënoon am tariqa wala Alxaaji Malik Si ñëw nekk Tidiane te mënoon am tariqa Alxaaji Abdullahi Ñas mënoon am tariqa ñëw nekk taalibe Baay Ñas radiyallahu anhu mënoon am tariqa wala sax mënoon am mazhab ndax du ngéej qad kaana al-Awzaa'i imaam ahli Shaam yuqallidunahu wa intaqala mazhabuhu ila al-Andalus wa zalla ma'muulan bi jaanibi al-imaam Maalik wa Muhammad ibn Jarir at-Tabri kaana lahu mazhabun fi al-furuu' wa atbaa'uhu hum al-Jaririyya والإمام داود بن علي الأسبهاني كان إمام مذهب أهل الظاهر وظل مذهبه مدة 300 سنة معمولا والإمام زيد بن علي إمام الزيدية لا يزال مذهبه في اليمن معمولا إلى وقتنا هذا وأبو عبيدة القاسم بن سلام مجتهد مستقل إذا قد كان للشيخ قد تمكن له أن يكون له طريقة وأن يكون له مذهب waaye lu tax nag mu ñëw nekk Tijaan loolu moo lay wan ne ndeke la Cheikh Ahmad Tijaan wax dëgg la ndax su nekkul woon dëgg ñii duñ nekk ñëw nekk taalibe ndax Alxaaji Malik Si daan na wax tariqa goo xam ne Seydi Cheikh Umarul Fuutiyu daanaka taalibe la ci tariqa googu man de taalibe laa ci tariqa googu nga xool ndeke aarifina billahi nee na wa qad taqtadi al ahwaalu sixata ma daaw wa ma kullu haalin taqtadi sixata daawa góor yàlla yi danañu wootu xaal soo leen xoolee ñu ñu xool ko ndeke walhamdulillahi méngoo naag maqaama googu ndax fa daawatul mar'i tutfi nuura bahjatihi walaw bi haqqin fa kayfa al mudda'i zalala aarifina billahi nee nañ fa daawatul mar'i nit ki su wootoo maqaama goo xam ne yegg ko tutfi nuura bahjatihi day fay sa leeru kanam walaw bi haqqin fa kayfa al mudda'i zalalan kon Cheikh passé na foofu Cheikh Ahmad Tidiane ba mu wootoo ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillah wala laa yashrabu waliyin wala yasqa illa min bahrina min nash'ati al alami ila nafxi fi suur boobu xam na garaatug wali yàlla yi imaamul Junaydi awwalu man azhara tariqata ala wajhi al ard kan moo njëkk indi tariqa ci kaw suuf limaamul Junaydi ci jamonoom la wilaaya gi tasaaroo xam nañ nu mu demee woon jamonoom imaamu ahli taifa Ibn Arabi wax nañ ko sànq Hasanul Basri Seydina Ali moo ko yar maqaama bi ko wena lool ragal yàlla ba benn gàtt sàcc nañ ko ci jamonoom benn xar mu laaj ñaata at lay xar di dund ñu wax ko mu toog at yooyu lekkul yàpp xar ngir ragal a lekk yàpp xar dajak xar gañ sàccoon ki yegg na fii ci ragal yàlla maqaama bi kowe woon kan mooy Abu Yazid al-Bastami ku nekk xam na Abu Yazid al-Bastami kan mooy Abul Mawahib al-Shazali ka waxoon ne ra'aytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam fa axbarani an nafsihi annahu laysa bi mayitin wa innama mawtuhu ibaratun am man laa yafqahu an illah wa amma man yafqahu an illah fa haa huwa yaraahu wa yaraa gis naa yonent bi mu nettali ma ci boppam ne deewam dafa firi ne dafa làqu ñi xamul yàlla waaye ku xam yàlla yonent bi ngay gis moom ngay gis kon nga xam ne kii dem na ba ci grade googu grade gi kowe na xalaaj ci amoon shahada qalbiya nga xam ne dem na ba gisatul boppam waaye di gis ka sàkkoon boppam ndax dafa dem ba nga xam ne leeru yàlla gi ëpp na leeram gam yoroon daanaka yàlla feeñ ci xolam feeñuk leer ci lëndëm ndax leer sans bu feeñee ci lëndëm rek lëndëm day able yàlla amam ak amuk jaam ji dafa mel ne ñaari sukun soo jàngee grammaire arabe ñaari sukun suñ dajee rek hurrika ahduma liltiqaa'i saakinayni kon ba mu demee moom ba mawju bahril haqiqati fëlëng amam almajazi yi mu daal di nekk dugg ci shahada qalbiya dina laa ilaha illa ana subhani ma adama shani bañ rey ko maqam gu koy googu xëy na incha allah suñu yàlla maye ci guddi gi danañ ci gën a yaatal
rayoon Jawni rayoon Abul Qasim al Qabisi ñi ñëpp seen grade ko woon ci yàlla ñu yegg foo xam ne dañuy wax joo xam ne ñooñ jamono googa duñ ko comprendre ñu daal di jaarale jaasi sharia seen kaw ñii ñëpp xam nañ seen maqaama xam nañ fi ñu toll woon Baay Ñas radiyallahu anhu nee ne laqad waqaftu ala kalaami ahli almaarifi tatabba'tu kalaama ahli almaarifi kullihim falam ara lahum kalaaman fii siwal xaqiqati al ula wa amma thaniya wa thalitha maa chammu lahuma raihatan fadlan am man siwahuma gis naa waxu góoru yàlla yi yëpp waaye fekk naa waxuñu lu mooy ci xaqiqatul ula thaniya bi ak thalitha bi xenc wuñ ko mu ne leneen lu dul loola nekk kenn waxatu ko su jamono yaatu woon danañ firi wax jooju lu mooy firi nga xool nag l'imam Abu Madian al Ghaws aksaru suufiyati talaamisatan ki ëppoon ci ay taalibe ci suufiye yi macha allah ñu ko daan tudde al Ghawsu xam nañ maqaamam fu mu toll Ahmadul Badawi xam nañ maqaamam fu mu toll nekkoon ca Tandata Égypte moo doon wax ana satuhiyu wasmi Ahmadul Badawi fahlu rijali imaamu alqawmi fi lxarami qad kuntu tiflan sagiran niltu manzilatan wa himmati qad alat fi saalifi alqidami kooku maqaamam koy woon na xam nañ ko Ibrahima Dasuqi maqaamam koy woon na xam nañ ko awqafani rasulullah du ma ko waxoon yawma sabti fi alami dharri fa qaala li anta xalifati ala haulai Ibrahima Dasuqi nee na yonent bi jël na ma taxawal ma ci alamu zarri bésug sabti la woon bésug samedi wa araani alama zarri mu ne ma wa qaala li anta xalifati ala haulai alamu zarri mooy mbindeef mi yëpp alamu zarri yaa ngi dégg de mooy mbindeefuk yàlla gi yëpp mu ne ma yow yaay sama xalifa ci ñi ala haula xoolal Ahmadul Badawi ci boppam alhamdulilah ajina Makka toog ci rawda yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu daal di way ne fi haalatil bu'di ruuhi kuntu ursiluha tuqabbilu al arda anni wahya naibati wa hadhihi dawlatu al ashbaahi qad hadarat famdud yaminaka kay uhda biha shifati yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génnee loxoom daal di génnee loxoom daal di génnee loxoom ci rawdo gi daal di ko nuyu kon nga xam ne alhamdulillah day firi ne ndekete maqaamam koy woon na mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dama sori woon ma doon yónni sama ruuxu waaye tey nag sama dawlatul ashbah moo teew sama yarama teew kon génneel sa loxo ma daal di la nuyu ngir ma am ci wérgu yaram loxo yonent bi sallallahu alayhi wasallam génn ci rawdu gi nga xam ne maqaamam koy woon maqaama góoru yàlla yi koy woon bëri na lool waaye su jamono gu yaatu woon dañ ko gën a yaatal noonu alhamdulilah ñoom limaamul Ghazali ak ñoom Sahl ibn Abdullah Tasturi incha allah danañ ñëw ci ñoom après incha allahu taala damay jox sëñ Ibrahima Ndiaye al Muzi al Kabir alhamdulilah wal alim al jalil kar ne xanaa kii de dafa réeree diw ak diw ak diw waaye fekkee nekkul alhamdulilah du réeree waaye nag alhamdulilah yàlla moo jox Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maqaama gi moo tax ñu koy wax loolu moo tax shaa'ir ba ne woon lakinnama minnatul mannaani manna biha iyaaya dalika fadlullahi min adali lakinnama waaye nag minnatul mannaani maanaam mbaaxuk yàlla mi baaxee góor yàlla yi moo ma baaxee lam ma baaxee manna biha iyaaya dalika fadlullahi min adali kon loolu ngëneelug yàlla la ko jëlee ko ca azal soo xoolee góor yàlla gu tudd Sahl ibn Abdullahi at-Tasturi Sahl ibn Abdullah at-Tasturi góor yàlla la ala alihi wa sahabatihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmi ddin alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladhina istafa ginnaaw loolu mbokk yi daanaka sànq ba léegi maqaama Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ci baatin moom lañ doon waxtaane waaye dugaguñu woon ca la nga xam ne moom mooy taarixaam fam juddoo fam jàngee ak yu mel noonu waaye afwan Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ku bëgg a xam fan la judd ban at la juddu moo ngi juddu ama alfin wa miatin wa xamsin atub junni ak téeméer ak juróom fukk ci gàddaay ko yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Muhammad bam gàddaayoo bam am 1150 ans boobu la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu juddu foofu sax am na ñoo xam ne dañuy faral di werante foofu di wax waaw ku judd ci at mi
te yonent bi sallallahu alayhi wasallam deewoon après hijra gi fukki at nga ne gis nga yonent bi ba jox na la tariqa nekk na mbir mu yéeme noonu nan lay nekkee kayfa raa ahmadu tijaani rasulallah ma anna baynahuma aktharu min alfi sanatin wa mia loolu nag tontu gi mooy la abul mawaahibi Chazali waxoon sànq ne woon na gis naa yonent bi fa axbarani an nafsihi annahu laysa bi mayitin mu nettali ma ne moom deewul deewam day firi wa innama mawtuhu ibaratun am man laa yafqahu an illah deewam day firi ku déggul yàlla waaye ku dégg yàlla mën na gis yonent bi di ko gis te yonent bi sallallahu alayhi wasallam damay wax gars yi toujours deewam melul ni deewu kenn ci suñu maam yi ndax yonent yàlla Muhammad dee na kenn jullewu ko da ngay duggee ci bunt bi taxaw ne assalaamu alayka ya rasulallah jàll ci weneen buntu wa waaye kenn julliwul yonent bi comme ni ñuy jullee néew dee na kenn donnul ay jabaram te dee na kenn donn ko alal kon ku dee kenn donnul ay jabaram kenn julliwu ko nga xam ne ndeke kooku deewam nekkul ni comme deewu ñëpp waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku dégg ay alquran ji di wax waalamu anna fiikum rasulallah xam leen ne yonent bee ngeeg yéen moo ngi ànd ak yéen moo ngi nekk ak yéen da nga xam ne ndeke yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba léegi moo ngi ak ñun am na benn borom xam-xam ca biir Mauritanie tudd Mouhamad Abdullahi al-Jajubi waxtaan na ci benn téeréem nee na yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nee na wallahu al-mu'ti wa ana al-qasim yàllaay joxe man maay séddali su nekkee ne yàllaay joxe lépp lu yàlla di joxe balaa moo yegg mindeef mi day jaar ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom mooy séddale mu ne sakka doon séddale deewee kon ñañ doon sédd ndax danañ fa des wala déet isa maata alqaasimu fa ayna almuqassamuna lahum sakka doon sédd dee est ce que ñan daan sédd danañ fa nekk te lépp lu jóge ci yàlla di dal ci mindeef mi yonent bi mooy al barzaxul ala ci moom lay jaar wallahu almuuti wa ana alqaasim kon foofu tamit soo fa xoolee da nga xam ne yonent bi moo ngi ak ñun waaye xëy na doomu aadama moom moo comprendre nan la yonent bi nekkee ak ñun yonent bi ma doon dund balaa yàlla di sàkk adduna bi mu wàcce ci àdduna mën a gisee ak ñi ko njëkk mooy yonent yàlla Ibrahima ak ñoom Adama ak ñoom Salih ak ñu mel noonu mu mën a gisee ak ñoom ba mu yéegee ci asamaan ya kon kooku suñu waxee Cheikh Ahmad Tidiane gisee na ak moom xel mën na kaa nag ndax yonent bi dafa gisee ak ña ko njëkk kon nag Cheikh Ahmad Tidiane mën naa gisee ku ko njëkk. adilla yi bëri nañ foofu ay yeneen i misaal yu bëri ndax benn aarif billahi nee na ku fàttali yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax laa yushaaku ahadukum shawkatan illa ahussu alamaha laa yushaaku ahadukum shawkatan kenn du jamu ci yéen benn dëgg illa ahussu alamaha lu mooy ma yëg métit bi su nekkee ne yow dëgg ga lay jam sax balaa laa métit gi di yëg yonent bi dana yëg métit gi xam nga ne kooku deewul moo ngeeg yow Baay Ñas radiyallahu anhu waxtaan na ceeg benn borom xam-xam ca biir Makka waxtaan ku yaatu ko bëgg su demee ci Jawaahiru Rasaayil dana fa gis waxtaan wa Baay di wax radiyallahu anhu waxuma la sax yàlla waaye yonent bi ma kulli maxluqin bi zaatihi ndax waa ji da daan weddi ne Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu def na allahuma kulli maxluqin bi zaatihi yàlla moo ngi képp kuñ sàkk ak jëmmam ñoom nag gëmuñu ne yàllaa ngi képp kum sàkk ci jëmmam waaye liñ gëm mooy yàllaa ngi képp kum sàkk moo ngeeg yow waaye ci xam-xamam bàyyi ne ko al ilmu sifatun wa sifatu la tufaariqul mawsuufa xam-xam melo la te melo du texalikoo kañ melool melo ga bàyyi na ko hal raaytal bayaada awi sawaad yajri fi shawaari est-ce que mus ngaa gis weex wala ñuul rek di dox fekk nekkul lenn lu weex wala lenn lu ñuul melo kay foo ko gisee am na fu muy taq ginnaaw xam-xam melo ko yàlla la am na fu mu taq ci yàlla kon fa melo ba nekk yàlla nga fa kon yàllaa ngi képp kuñ sàkk ànd ak moom ci jëmmam bàyyi nag yemu fa ne ko waxuma la sax yàlla waaye rasulullah maa kulli maxluqin bi zaatihi moo ngi ànd ak képp ku yàlla sàkk ci jëmmam waa ji gëlëm ne hiya akbaru min uxtiha lii nag moo gën a màgg la passé woon nag kii nag indi na sax la raw la Cheikh Ahmad Tijaani yi indi woon bàyyi na ko yaa ngi julli mu ne waaw mu ne ko da ngay taayaa mu ne ko waaw mu ne ko sooy taayaa assalaamu alayka ngay wax assalaamu alayka ayyuhan nabi assalaamu alayka nuyu naa la ayyuhan nabi yow yonent bi mu ne du danga ko wax ci taaya waa ji ne ko waaw mu ne ko alayka lan la kaaf bi du kaaful xitaab ila al xaadir maanaam ku teew la ñuy waxal foofu assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu waa ji ne ko wax dëgg de ci ku teew la bàyyi ne ko est-ce que dana baax ci langue arabe ngay wax ak ku fi nekkul nga ne ko assalaamu alayka mu ne déedéet mu ne ko su fi nekkul kay alayhi ngay wax
waa ji ne ko dëgg la mu ne ko kon raghmata addudil musallina fi kulli makaan ñay julli ak nañ bëree ci adduna bi kenn ku nekk ngi jàkkaarloog rasulullahi di ko assalaamu aleyka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatu kon nga xam ne ndeke yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi képp ku yàlla sàkk kon yonent bi jox na Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu tariqa bi ci soo xoolee al ujubatu nabhaniya maanaam Yusuf an nabhani yaa ngi dégg de ay ujuba yam defoon ca ibnu Mayaba di nga fekk ndek da nga fa fekk dalil gu leer naññ na yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ngi dund ba tey yaa ngi dégg ne dund goo xam ne maanawiya la waaye kuñ kiiraay ci yàlla mënoo xam dund googu ndax nag yonent bi shahid la te yàlla nee ne laa taxsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahya bu leen yaakaar ne nag ñañ rey ci yoonug yàlla de dañoo dee ñoo ngi dund te ñañ rey ci yoonug yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy seen chef seen garaat giñ am ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ ko jëlee kon nag ndeke yonent bi moo ngi dund yàlla saxal na ko foofu ci aaya ak alxuraan gi kon su nekkee ne dafay dund nag kon mën naa jox Cheikh Ahmad Tidiane tariqa bi Cheikh Ahmad Tidiane judd na at gi mu jàng alxuraan ci loxoog waajuram ba mu mokkal ko mokkal gu rafet mu jàng xam-xam nag ci majalis yi xam-xamu majlis bokkul ak xam-xamu madrasa góor yàlla yu njëkk yi yëpp seen xam-xam yi ci majalis lañ ko daan jàngee ndax xam-xamu majalis daf lay itlaaq daf lay tinki daf lay attaché waaye nag xam-xamu madrasa daf lay tënk daf lay relâché mooy al qaydu bu boobaa nag parce que madrasa bi da ngay def taxassus fenn mais majalis yi da ngay jàng ba nekk baxaru fànn gu nekk nga naan ko Cheikh Ahmad Tidiane jàng na fukki fànn ak ñaar yi ci majalis sa ko jàngee fiqhu jàng na luga mooy vocabulaire jàng naxwu mooy grammaire jàng usul cosaanu diine gi jàng balaaxa mooy éloquence jàng balaaxa ci banqaasam ñetti banqaasam yi mooy badi ak bayaan ak maani jàng mantiq mooy falsafa mooy philosophie mu jàng arud mooy poésie mu jàng mustalah ilmi hadis mu jàng tafsirul quran jàng xisaabul falaki mooy astronomie mu jàng xam-xam yi ñu doon faral di jàng ci daara yëpp ba mokkal ko yàlla nag ubbi ko ci ba fànn gu nekk su waxtu yaatu woon danaa la wax nan la ko tënkee ci benn masala fànn gu nekk tënk na ko ci benn masala danaa la ci jox benn misaal rek ba mu demee ci usul rek gars yi di wax mu ne inna lana qaidatun alayha tanbani jamiul qawaid annahu la hukma illa hukmullahi wa rasulihi mu ne daal li ñuy jàng fii ci usul yëpp wax ji bëri na waaye ñun benn qaida lañ ci am an la hukma illa hukmullahi wa rasulihi atte daal amul lu may àtteeg yàlla ak yonent bi nii nag la tënkee mboolem fànn yi ba mu amee ñaar fukki at nag yàlla dogal ñu may ko soxna mooy zawajahu walidaahu ci at googu nag la baayam gaañu ak yaayam ci feebar gu ñuy wax taawun feebar googu nag ñoo ngi koy tuddee ci tubaab peste mooy maradu taawun maradu taawun feebaru peste ci benn bés la yaayam gaañu ak papaam ñu suul leen ci benn place Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu daal di nag summa raxala rahimahullahu wa radiya anhu jëlee ko ca Aynu Maadin nag pour bëgg nag sàkku ji góor yàlla yu mag yi bëgg a xam maqaama yu kawe yi bëgg a ràññee axwaal ya nga xam ne moom la doon nitu yàlla yi di dund moo ngi am ñaar fukki at naan xale la mu xam ne nag fa mu jëmul ci benn nit bu mu xam jëmul ci benn place buñ xam waaye moo ngi dem di sàkku ji góoru yàlla yi xamul fan lay teeri ji kon nag mu xool ne daal fekkee day fase soxna si rek pour mën a dem mu daal di fase jabaram ji ba mu demee nag ba yegg ci genn dëkk gu ñuy tudde jabalu zaytun mu fekk fa benn sëriñ koo xam ne aalim la mu jawwit la mu nekk ak moom at di jàng uluma tajwid nag mooy nooy rafetalee sa njànguk alxuraan nooy xamee at ak njàng mu nekk ak moom at di jàng fànn googu topp ci nag ba mu paree ci sëñ bi mu daal di gontu dem Tunis mooy Tunisie mu mujj di jàngale foofu ak atam yu tuuti yooyu di jàngale majlis hatta taajaba ulama u Tunis ba borom xam-xamu Tunis yi yéemu ci moom ba buur bi sax dégg ay mbiram booba nag la buur bi bind benn lettre maanaam yuridu an yantaxiba cheikh mudiran li jamii al madaris al hukumiya mu bëgg a jël Cheikh Ahmad Tidiane yi pour def ko mu nekk mudir mu nekk directeur ci mbooleem école ya nga xam ne mooy école gouvernement bi mooy xukuma bi lettre bi yegg na ci Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu comme ni ko ñu daan
comme ni ko nañu daan Cheikh Hassan Deme radiyallahu anhu daan nettalee yàlla na yàlla yokk leeram mu ne leetar ba ba mu yeggee ci Cheikh Ahmad Tidiane boobu ginnaaw julli tàkkusaan la mu ne ba guddi gi lëndëmee Cheikh Ahmad Tidiane génn tàgguwul kenn ndax la buur bi wax moom àndu ci parce que buur bi Cheikh Hassan Deme nee na dafa bëggoon Cheikh Ahmad Tidiane nekk mudiran li wattaqullaha wa yuallimukumullah dafa bëggoon nekk directeur ci école ku mutasawifiina yi mooy soufisme yi nga xam ne ay góor yàlla lañ di dund wattaqullaha ragal leen yàlla wa yuallimukumullahu yàlla xamal leen maqaama wattaqullaha wa yuallimukumullah ragal yàlla setal sa xol dund tasawuf mooy safaul qalbi maanaam setu xol ci lépp lu dul yàlla mu nekk madrasa goo xam ne soo ci duggee kenn du la tënk ndax soo ciy dugg benn condition rek lañ lay wax mooy xalli nafsaka wa taal bàyyil sa bopp nga ñëw ndax suufi yu ñeenti xaraf la saad ak waaw ak fa ak yàlla ñu ne saad bi ibaara an ilsafai wal waawu ibaara an ilwafai wal faawu ibaara an ilfanai wal yaau ibaara an ilyaqin te Cheikh Abdallahi Dia ne woon waa ji shahada qayima bi annaka ma safayta wa ma wafayta wa ma fanayta wa laysa laka ayu nasibin min alyaqin bay waa ji di weddi tasawuf Cheikh Abdallahi ne ko shahada qayima am na shahada gu leer ni bi annaka ma safayta yow seetloo ci yàlla ginnaaw yaa ngi weddi suufiya wa ma wafayta matoo ci yàlla wa ma fanayta jeexoo ci yàlla wa laysa laka ayu nasibin min al yaqin amoo benn cër ci yaqin mooy ci ngëm ak dëggu ci yàlla parce que yaa ngi weddi yaa ngi as suufiya te suufiya suufi ju baat yooyu soo ko comparé loolu lay indil loolu lay jox maanaam as-safa wal wafa wal fana wal yaqin set ci yàlla yaa ngi dégg matal sa kóllëre ci yàlla yaa ngi dégg di jeex ci yàlla am yaqin ci yàlla laysa tasawufu lubsa suufi tarqauhu wala bukaaka in ganna almugannuuna wala sayaaxun wala raqsun wala tarabun wala taxaashun ka an qad sirta majnuuna bal tasawufu an tasfuwa bila kadarin wa tatba alxaqa walqur'ana waddina shaa'ir bi nee na bali tasawuf daal mooy an tasfuwa da ngay set bila kadarin weet ci tilim lu dul yàlla wa tatba alxaqa walqur'ana waddina nga topp alquran ak dëgg ak diine madrasa googu nag la Cheikh Ahmad Tidiane yi bëggoon nekk mudir te alhamdulilah yàlla may na ko ci muy réussir ci nekk mudir li jamil madaris al ilahiya fi lfanai walwusuli waltaxaquqi yaa ngi dégg de wa tadaquq lettre ba mu yeggee ci moom ginnaaw ba mu jullee tàkkusaan guddi gi lëndëm rek Mawlana Cheikh génn guddi gaa ngi sedd nag tàggul kenn guddi gaa ngi lëndëm ngelaw gi di xëcc mu yegg nag ci benn xayma boo xam ne xamul borom xayma bi te guddi gi lëndëm na sedd na ngelaw laa ngi xëcc macha allah xaw naa sonn mu làqatu ci ginnaaw xayma bi borom xayma bi nag ba mu ko gisee daal di génn jël Cheikh dugal ko ci biir xayma bi daal di indi safara jox Cheikh pour mu jaaru mu indil ko lekk ak naan Mawlana Cheikh lekk ba suur naan ba màndi waa ji ne ko fii sa kër la Cheikh Ahmad Tidiane nag génn kontaan ci waa ji li mu def mu daal di bind turu waajooju maanaam ci kayitu xolam ci dictionnaire xolam la marqué turu waajooju pour bu mu ko fàttee bu ëllëgee su ko yàlla mayee teraanga mu mën ko fayee waajooju mu daal di continuer nag dem moom Cheikh Ahmad Tidiane yi xamul fu mu jëm waaye moo ngi dox di seeti góor yàlla yi nga xam ne lay waaj dox su martaqat himmatuhul aliya ila ittibaai saadati suufiya imam bi yitteem gi yëkkatiku na pour topp a sang mutasawifiina yi pour ñu xamal ko lan mooy yàlla mu daal di dem nag ba yegg tilmisaan nag Cheikh Ahmad Tidiane yàgg na fa ndax nekk na fa fukki at moo ngi jàngale uluma shariati mooy xam-xamu sharia xam-xam yi ñuy jaamoo yàlla ay fukki at yooyu nag ca la doon Cheikh di génn di ziyaare yenn góor yàlla yi di seet si ñenn ci ngand yi fala nag gaay góor yàlla yi gisee Cheikh ñu xam ne kii nii maqaamam gam nar a am ci yàlla dafa rëy te foor kenn ku nekk su ko gisee rek bëgg a jël tariqaam bi jox Cheikh loolu moo tax si lañ ko joxee tariqa chazaliya ak qadiriya ak naqshbandiya ak ki mel noonu te fekk mu sax laaju ko du laaj benn tariqa gars yi dañ koy gis rek yéene ko ndeysaan ngir barkeeloo ci tariqa bi ndax ku xool Cheikh rek li olof Njaay di wax rek cin su naree neex su baxee xeeñ ku ko xool ci at yooyu rek dina xam ne kii su bu ëllëgee alhamdulilah dana nekk ngand ci biir umma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam booba nag jël tariqa yooyu waaye nag walakinahu la yazkuruha wala yulaqinuha du ko sikkar du ko jox kenn def ko téye noonu ginnaaw jox nañ ko yéene nañ ko musu cee sikkar benn tariqa musu cee joxe benn tariqa Cheikh tariqa yim jàpp yëpp
musu cee jàpp benn wirdu ko joxe ko illa tariqatal xalwatiyya mooy xalwatiyatu ahli raqsi boobu rek la mu jàpp tariqa chazaliya qadiriya naqshbandiya waaye si këru ko mu daal di tukki nag dem aji màkk ba mu yeggee ca Masra mooy Égypte mu fekk yàlla ak Sayyid Mahmoud al Kurdi ngand la borom xam-xam la waliyu la aarif la suufi la Cheikh Ahmad Tidiane yi jokkoog moom te ndeke Cheikh njëkkoon na kaa gis Tunis Cheikh Ahmad Tidiane wax ko benn baat ne ko sayyidi raaytuka bi Tunis wa ana nuhaasun fa sayyartani zahaban gisoon naa la ca Tunis booba man përëm la waaye nga defaat ma or përëm laa woon ca Tunis bañ dajee nga defaat ma or Kurdi daal di reetaan ne ko dëgg la waaye nag maa ngi lay waxal lenn laka maqaamun fawqa maqaamil imaam Chazali am nga maqaama gu raw maqaamal imaam Chazali wax ju rëy a ngoog Cheikh ci at yooya ngand gu toll nii daal di wax ak moom wax yu toll nii Chazali kenn la ci góor yàlla yi nga xam ne kenn réeréewu ko daan na dem ba di wax kuntu ashrabu min bahrin waahid wal yawma ashrabu min ashrati abhurin ci benn géej laa daan naan ci yàlla waaye tey maa ngi naan ci fukki géej ngand la maqaamam dem ba passé maqaama sëriñam Abdou Salam ibn Mashish Chazali ponkol la doy na la ci wan na la moom ponkol la rek Abul Abbas al Marsi ak limaamul Busayri ci biir tariqam nag nekkoon Abul Abbas al Marsi ku mën a nekk sa taalibe kooku ngand nga te Abul Abbas al Marsi def ne law gaaba anni rasulullahi tarfata aynin lama adadtu nafsi min al muslimin yonent bi su ma fàddu woon benn xef du ma lim sama bopp ci jullit ñi maanaam man maa ngi gis yonent bi fu ma nekk su ma làq woon benn xef rek du ma lim sama bopp ci jullit ñi waaye ci yéeféer ñi laay lim sama bopp kooku maqaama googu ni mu kawee ak ni mu màggee mu nekk taalibe imam Chazali te kurdi yi nee na Cheikh Ahmad Tidiane laka maqaamun fawqa maqaamil imam Chazali am nga maqaama gu raw maqaamal imam Chazali kon nga xam ne Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu maqaamam kon nar na kawe ji te wax ji nekkul wax ji tuuti ndax ci ku réy la jógee te moo ngi koy wax kam koy wax tamit nekkul ku tuuti ku réy la Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu denc wax jooju ndekete yoo góor yàlla yi seen yitte yi fañ toll kenn xamu ko képp koo xam ne ci àdduna am nga fukk xamal ne yitteem nekkoon na ñaar fukk góor yàlla yi tamit képp koo xam ne am na benn maqaama ci maqaama yi rek soo xoolee ñaareel yitteem da nga fekk réyoon na lool moo taxit Cheikh kàddu yi daanaka ak yitteem soo ko xoolee da nga fekk yitte ci raw kàddu yi mu daal di nag moom Cheikh continuer daal di dem Makka bam ñëwee Makka nag fekk fa benn ngand gu tudd Abdullahi al-Hindi Abdullahi al-Hindi benn góor yàlla gu gën a yéeme ci góor yàlla yi ndax doomu aadama la goo xam ne kenn du ko gis du génn kenn du ko gis ki koy gis rek mooy kenn mooy ka koy liggéeyal mooy xaadim bi mooy bawaat bi ki nekk ci buntoom rek di ko liggéeyal taalibe bi rek kooku rek ka koy gis keneen du ko gis ku dul kooku te moom du génn du dem fenn dafa tëju rek waaye bés ba Cheikh Ahmad Tidiane yeggee ca Makka booba la ko yëg ca néegam mu daal di walhamdulillah jël benn lettre bind ne ko yaa sayyidi mundu sanatin kaamilatin antadiruka anta waarisi wa anta xaamilu nuuri wa usika bil awlaadi min baadi mu daal di bind lettre ne ci yow sama sang bi depuis 1 an maa ngi lay xaar fii yow yaay doon samay leer yaay yenu samay leer yow yaay doon sama maqaama ci yàlla li ma lay digal nag mooy sama doom yi sama ginnaaw nga bàyyil ma leen xel sëriñ bi yégul ne Cheikh Ahmad Tidiane génn yegg si na Makka te musul gis Cheikh xamul Cheikh yegg rek mu daal di bind lettre bi jox ko xaadim bi ka ko doon liggéeyal mooy taalibe bi mu ne ko demal ca masjid an-Nabawi masjid al-Haram am na benn waay bu jógee Maghrib mooy Maroc soo demee nga jox ko lettre bi fii ngay xamee nag ndeke góor yàlla yi yàlla daan na leen woon xëy bu loo xam ne dafa fàddu am na ñoo xam ne dañuy weddi sax ñuy wax doomu aadama mënul xam lu fàddu waaye yàlla mbiram tënku ko fenn ku xam ay ngeneelug yàlla da nga xam ne yàlla mën naa xamal ngeneelam mën naa xamal xayboom ku ko neex daan na xamal yonent yi ay xaybu ba yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam
xamal na ko xaybu mais gars yi léeg-léeg da ngay dégg ñu ne yonent bi xamul woon xaybu ndax yàlla ne ne law kuntu a'lamul xayba lastaksartu min al xayri wa ma massani suu naam ñu ne kon xamul xaybu waaye yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam soo xoolee alquran am na fu yàlla di wax ne illa liman irtada min rasulin ku ma gërëm ci sama yonent yi mën naa laa fenkloo xaybu kon yonent bi wax ci hadis inna allaha rafa'a liya dunya fa ana anzuruha min mabda'iha ila muntahaha kama anzuru astar yadi yàlla yëkkatil na ma àdduna maa ngi koy xool di ko gis fam tàmbalee ba fam jeexee comme ni may xoolee sama rëdd loxo yi kon xam nga ne kooku xam na lu fàddu xam na xëybu waxuma la kooku sax waaye wayu yàlla yi dañ koy xam Seydina Ali ibn Abi Talib ci xilaafa Omar ibn al-Khattab ba fi yonent bi nekkee jóge fi Aboubacar nekk fi jóge fi Omar nekk fi ci xilaafa Omar la Seydina Ali ibn Abi Talib tëdd guddi daal di gént yaa ngi dégg de mu nekk ci di julli ci biir jàkk ak yonent bi ginnaaw yonent bi di julli fajar mu nekk ci ginnaaw ba yonent bi jullee ba sëlmal Ali nee ne ma génn ci gént gi laa nekk de ma génn ba may génn rek dajeeg benn soxna su yor benn palaat boo xam ne ay tàndarma ci nekk mu ne ma jëlal palaat bi nga joxal ma ko yonent bi mu séddali ko ci saxaaba yi Seydina Ali ne ma jël palaat bi ci gént gi ñëw jox yonent bi ma ne ko am na soxna su la ko jox pour nga séddali ko ci saxaaba yi yonent bi jël benn tàndarma sexal ko Ali yi ci biir gént gi Ali yi daal di lekk tàndarma gi mu neex lool mu ne yonent bi tàndarma bi neex na kat dollil ma ba mu waxee dollil ma rek fa la yeewoo Seydina Ali ne lii maa ko gént ba ma yeewoo nag côté fajar la ma daal di dem ci jàkka ji ma ñëw ñuy julli fajar Seydina Umar jiitu ñu julli ba sëlmal ma génn dajeeg benn soxna su yor palaatug tàndarma mu ne ma joxal ma amiral mu'minina Umar ibn al-Khattab tàndarma